xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD démb ginnaaw bañ amalee akub élection jëmale ko ci ku war a daal di jiite fédération football sénégalaise kii di Mady Touré nekkoon kenn ci candidat yi daal dinay sàkku ci nguur gu bees gi ngir ñu daal di amal ay enquête jëmale ko ci corruption bi nga xam ne daa am ay candidat yu ko doon amal jëmale ko ci élection yooyee c'est li ni mel démb ci centre international de conférence de presse Abdou Diouf lañ daan amal vote ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu kii di Augustin Senghor ci boppu fédération football bu Sénégal c'est li ni mel nag kii di Mady Touré di njiital académie bu jàmbaar njortoon nañ ko ne moom moo ëppoon sens ngir daal di jiite fédération football bu Sénégal si li ni mel ki ñu dippee Abdoulaye Fall te muy akub inspecteur du trésor daal di nekk président ci club football bi ñu dippee l'AS Bambey waaye tamit daal di nekk président bu ligue bu football bu Diourbel pour 3e mandat kookee moom moo daal di mujj daal di gagné élection yooyee ndax ci 461 délégués yi nga xam ne ñoom ñoo jotoon a voté ci élection yooyee kii di Abdoulaye Fall moom moo ci daal di am lu tolloog 301 voix waaye tamit ginnaaw kookee di Abdoulaye Fall ku ci topp du kenn ku dut Mady Touré mi nga xam ne moom dafa daal di am lu tolloog 116 voix waaye tamit ku daal di ñëw ci ñetteelu place bi du kenn ku dut Augustin Senghor mi nga xam ne candidat la woon pour succession te kookee dafa daal di am lu tolloog 92 voix ci élection yooyee nag avant sax ñuy daal di joxe résultat yi la kii di Mady Touré ki teewoon salle bi daal di xamal journaliste yi que ne moom ak équipe bu mu àndal dañoo daal di nemmeeku que ne kii di Abdoulaye Fall daa nekk di corrompre ay délégué ci biir élection yooyee ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di désister daal di bàyyi élection boobee ndax daa xam que ne dañ koo daal di sàcc ci li ni mel nee nag moo ngi daal di régime bu bees bu fi daal di nekk ngir ñu daal di dugal seen loxo jëmale ko ci élection yooyee nga xam ne dañ ko amal ci réewu Sénégal te ñu nemmeeku ci ay faits de corruption ndax ne li ni mel dafa ñaaw ba jéggi dayoo te dina daal di yàq image u réewu Sénégal ci àdduna bi yëpp ne li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci régime bu bees bu fi daal di nekk ngir ñooñee daal di jël seen responsabilité daal di amal ay enquête jëmale ko ci ay faits wu corruption yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci élection yi daan amal démb ci réewu Sénégal ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu kii di Augustin Senghor ci boppu fédération football bu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.